Maybe on the track, boy. Önü bu bunu vurmayı düzit desem, sen bu bakalımı tek düzit desem. Bu hürmeti bu gizesime düzit desem, düzit desem, düzit desem. Profil kuvvetir, var konu bir vayt kuvvetir. Halisi poz, loko si poz, halisi loko da gel dike. Düzit desem, bu lufu kendin cek. NY boy ilunun nar. Dangal betal kan militer. Bafa kara fal mini wondu soti. Wakay dina fes fes bu turu. Ni rongo nyu noni, filip bay set. Ni sobe Bill Gates. Jopi ku tegu düzit desem, nama fomu yago tul daro nyu meli Bill Gates. Rendezvous 18 décembre. Ben tali wala ñaari tali nga jéggi tali kédu guba sali ñu ngi mori tani wajal demi tali nga dëkk mali wala dëkk siri lepp lu ñu woté di nga ñëw ni iri melni lu ko lik du ma raté mesil yo la sék idi jënd lënd farine du ñu bokk fami bo li dina tanni tala tay ndër yek tangor ci bisu décembre 18 décembre mo guma 20 ans way na fé ci lo ñu am 100 ans li ku ko faté mo faté la ko magu sa ci soxluma até ay lg tégal ma tama ño aké mo gembi ci forcé kédu ñu ñëpp am yaaka ci kiba kiba lu tass yaaka benn ké devant mi woli mi waati ko méné mbé holi parce que bu génné dina neex faadi da génné dina neex dala ba bu génné dina neex bu daana may génné dina neex ay té togo dingi su ñëpp buñu génné dina neex ba na fass salé mata ak mako invité d'honneur un seul objectif c'est kédu ko ki gagne.